Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ñu ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala asrafil mursalin sayyiduna muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ñu ngi wax alhamdulillahi haqqa hamdihi, alhamdulillahi haqqa hamdihi, alhamdulillahi haqqa hamdihi. ñu ñëwaat ak yéen rek ci téere bi nga xam ne Maolana Cheikh Seydi Alhaji Aliou Ndiaye taalibe Cheikh Alhaji Serigne Touré Touré bu mag ba di bàyyi Serigne Mansour Ndiaye moo ko liggéey muy Hadina doomi Kumba Ndiaye. démb ñu ñëwoon ak yéen ci bopp téere bi muy Aliou Ndiaye ruuxu ga fa jooy fa doon nelaw ba tangi deey mu gis mbindee fi xam na jey xamuñ yitee lu du dërëm. démb ñëwoon nañ ci ak yéen ba sallamana anfusana ñu futti leen ku ne sërëm ku ne sujjoor sax fa da jooy ronga ya mel ni taw bu tooy. Iblis daree gaay de jooy naan rabbana nag ñu yërëm la béyka jib ca wàll kaw ni ku njoor ci taaxu kaw adama tiit yaram wa daw yàlla baal ko ay mbiram foofu lañ xemoon ak yéen démb. waxoon lañ ne suba dana ñëwaat ak yéen ci beneen waxtaan bi. beneen bi nag Maolana Cheikh Seydi Alhaji Aliou Ndiaye ci la xasee xadduna nag moo tax mënatu fi woon yàgg mukk ndax li mu wax xadduna kenn masu ko wax xadduna muy Maolana Cheikh Seydi Alhaji Aliou Ndiaye di bàyyi Cheikh Mouhamadul Mansour. ndax nee na xadina yaaka bon pexe iblis sa doom lu muy fexe mboolem julli di duñu texe mu màgg leen mu màng leen yóbbu jahim. xadina yaaka bon pexe iblis sa doom lu muy fexe mboolem julli di duñu texe mu màng leen yóbbu jahim. xadina yaa bon ak njaboot iblis sa taaw bi yaa ngi ko boot feral nga ko xam na njaboot saay-saay bi moo bëri xiram. mu ne hubbi na xoli sol ci réer dootu la gis ku daanu leer safara xiif na foog mu suur saytaane togg na ay ñamam. suñ maam Alhaji Aliou Ndiaye nee na gox boo fi dem gis fa ñamam mu dëj fa waaye mu di guneem moo koy joxeel ak i ñamam ku xëy ji foog nga dem jëyim. suñu maam Alhaji Aliou Ndiaye nee na daare ñaay nañ ngir pexem iblis école yi fees nañ ngir pexem iblis dootu la gis ku bind riim jigéen ju ne tasub sëyam. Maolana Alhaji Aliou Ndiaye 1961 la wax ne danañ toog ci jamono waajoo ci laaj mu nga Dakar bu fa baxoo neweti Ndar te jàngi hu ndere iner gere si mbaam moo da xañam hut piis bu seer dog complet koll ba mel ni ndaw sa biir mu ba rukkoo bàyyi salaat bàyyi su jot dal di gilem. suñ maam Alhaji Aliou Ndiaye nee na kooku boo ko gisee yaram fay fees ba xol ba muuru tubaab yi naan ko yaa ko foor mu hut madam def ko jabar pexe seer moo ra këram. nee na diina du mel ni xajana baxal sa xel ci xadina bakkan bu mandi xadina diina du sax ci ab xolam. xadina yaay garab gu rëy sa kër gu neex gi moom du wëy kooko keral jox nga ko njay bu fa jugut wetti ñaxam. Cheikh Seydi Alhaji Aliou Ndiaye yal nañu ko yàlla fayal bi xormati sayyiduna muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. nee na xadina yaaka bon pexe ku nekk xam ne xadina ay pexeem dara baaxu ci. bu laay fexeel nag doo ko xam ndax bët bu set nga foog ne yow la topp lekk gu neex gi jigéen ji la romb nga yaakaar ne yaa ko moom. xalal joo romb foog na yaa ko moom mu ne xadina yaaka bon pexe ndax xaduna képp koo xam ne moo la fexeel ba jàpp la fa mu la jëmee ku nekk xam na ne foofu jëhim la. mu ne ko nag iblis mooy sa doom Maolana Cheikh Seydi Alhaji Aliou Ndiaye nee na iblis mooy doomi xadina. mu ne ko iblis sa doom ji sax li muy fexe bu doon sogo moom iblis mboolem julli di kenn du texe mu màng leen yóbbu jëhim yaa nañ ci yàlla musal. xoolal foofu rek sayyiduna muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi bëgg a màng jullit yëpp yóbbu aljana waaye iblis mu ngi bëgg a màng jullit yëpp yóbbu safara. mu ne ko iblis sa doom moom li nga xam ne moom lay fexe mboolem jullit di kenn du texe mu màng leen yóbbu jëyim waaye sayyiduna muhammad nag li muy fexe mboolem jullit di kenn du lakk mu màng leen yóbbu aljanatu. yal nañu yàlla booleeg sayyiduna muhammad te musal ñu ci pexem iblis bi jaahi sayyiduna muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. mu ne ko xaduna yaa bon ak njaboot iblis sa taw bi sax yaa ngi ko boot feral nga ko nag bu ferutoon sax ñu ne duñu mënut ci ñun dara ndax gune gu ferut loo ko yónni du ko xam waaye gune nag bu feree rek buñ toogee tutu xel daj yóbbu ko mu jàngi waaye suñ maam Alhaji Aliou Ndiaye nee na ko xaduna yaa bon ak njaboot iblis sa taw bi yaa ngi ko boot waaye feral nga ko nag
bootatoo ko de léegi fer na de iblis nag bu feree ku xeboo nag waaj te bam feree it xam na njaboot saay-saay bi moo bëri xiram ñu ne ko Alaaji Aliou Ndiaye iblis moom lu mu fi def mu ne hubbi na xoli sol si réer billahi wallahi tàllaay fu ne bëri na ko la romb réer na bu yàgg xamut fu mooy dëgg tànkan xamut lu mooy wax ci làmmañam bi xamut lan la war a déglu ci noppam yi xamut lan la war a xool ci bëtam yi ndax iblis hubbi na xolam bi sol ci réer te xol mooy nit yawma laa yanfahu maalun wala banun ila man attallaha bi qalbi salim yawmal qiyaam yàlla du fa laaj étage bu gudd du fa laaj kenn yëre yu rafet du fa laaj kenn dàll yu rafet du fa laaj kenn portable bu rafet du fa laaj kenn mantoor xol bu rafet la fa yàllaay laaj sëñ Aliou Ndiaye nag nee na iblis moom ñëw na ci àddina hubbi xoli sol ci réer ma ku réer ci xol moom foo jëm mu ne dootu la gis sax ku daanu leer waaw maanaam gis koo xam ne nii fam toog dafa toog ba yëg fa yàlla da jooy bu nit ñi matee ay millions mënoo cee gis junne waaw bu nit ñi matee ay millions mënoo cee gis junne gis koo xam ne daanu gam daanu leer dëgg la déedéet waaw ndax am na gàmm goo xam ne jigéen ñi dañ doon daanu ñu leen di dugal ci am néeg benn waxambaane compte ba mat juróom-ñaari jigéen nag mu daanu ñu xenu ko da ko yóbbu ci beneen néeg muy joxañ naan yóbbu leen ba ci néeg ba le xam nga kooku daanuwut ñun am na gàmmo guñ mas a dem am ku daanu leer suñ baay moo turé nga xam ne rek ku Cheikh Mouhamadoul Mansour la xenu ko dugal ci jàkka ji xaw ma nag lan la ko def xaw ma daf ko dóor xaw ma daf ko ñoppati xaw ma bàyyi ko ci jàkk ji mu toog ba fajar gi xar mu ñëw ne jox leen ma micro bi man maa ko joxoon micro bi mu ne bi ma daanoo bu ngeen fogee ne li ngeen ma def xaw ma ko xam naa ko loolu mooy daanu leer nit ñi ne mekk mu ne ki ma xeenu dugal ma ci jàkk ji xam naa ko ñu ne mekk mu ne gis ngeen ni mu def suma yaram wi ñoppati na ma rëkk na ma ñu ne mekk mu toog ba ci kanam mu ne moo turé yow moom la xam nga kooku daanuwut mu ne ko yow maag yow ñoo samp kër sëñ bi nga may def nii kon kooku daanuwut moo tax mu ne dootu la gis ku daanu leer waaw daanu caaxaan daal fi ne moo ëpp daanu leer mu ne loolu nag buñ ca yeggee safara xiif na foog mu suur saytaane togg na ay ñamam mu ne saytaane nag gox boo fi dem da nga fa gis ñamam mu dëj fa waaye mu di guneem moo koy joxeel ak i ñamam ku xëy ji foog nga dem jëyim allahu akbar safara xiif na foog mu suur saytaane togg na ay ñamam gox boo fi dem gis fa ñamam mu dëj fa waaye mu di guneem moo koy joxeel ak i ñamam ku xëy ji foog nga dem jëyim moo tax mu ne ko nag moo koy joxeel ak i ñamam ku xëy ji foog nga dem jërim mu ne daaree ñaay ne ngir pexeem iblis école yi fees nañ ngir pexeem iblis dootu la gis ku bind riim jigéen junne tasub sëyam Alaaji Aliou Ndiaye nee na danañ toogi jamono waa joo ci laaj mu nga Dakar Saalum de kenn desu fa moom bu fa boxoon nag neweti ndar te jàngi hut ndere i nar jàngi hut ndere ay nar jàngi hut ndere ay fen loolu la ci wolofu mag ñi waa joo ca laaj mu nga Dakar bu fa boxoo neweti ndar te jàngi hut ndere ay fen gere si mba moo da xañam fi ne ku la romb ak yére bu rafet ak dàll yu rafet bu ngeen waxtaanee dana la wax loo xam ne dana la wét ne lii du dëgg fi ne ku la gën a bëri waxam ja boo ko seggee la caay doo dëgg dootu nekk bëri ah ku la romb nga ne ko foo jëm mu ne fii rek fekk fa mu jëm kenn xamul fan la ak sori ku jëm Dakar nga ne ko foo jëm mu ne Kaolack laa yem ku jëm Kaolack ne la Thiès laa jëm wax dëgg jeex na takk ku jóg guddi jëm ci jabari jàmbur nga ne ko foo jëm mu ne damay fuddu tànk waaye fa mu jëm du ko wax kenn kon fu ne li nit ñi defeen moo ëpp mu ne waa joo ca laaj na mu nga Dakar bu fa boxoon neweti ndar te jàngiwu ndere i nar mu ne kooku na gere si mba moo da xañam Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye gisoon na jasineer yi te ñëwagut ak mbesee riis yi ndax ku nekk xam na ne 1961 jasineer nekku fi mu ne waa joo ci laaj mu nga Dakar bu fa boxoo neweti ndar te jàngiwu ndere i nar gere si mba moo da xañam mu ne danañ toogi jamono nag danañ hut piis bu seer dog complet mooy jasineer bi koo daje lu mu doon gune kon ba mel ni ndaw sa biir mu baru ko nag bàyyi salaat bàyyi sujjoot dal di gilem loolu moo xam jasineer yi fu ne ku la romb solut jasineer kontaanut hut piis bu seer rek dog complet gune gu ndaw dog koll ba dog mu naan mu ngay dog koll gune gu ndaw moo lay xamal ne jàmm yàlla marsi wut
mu ne hut pis bu seet dog complète koll ba mel ne ndaw sa biir nga baru ko nag ndax da ngay tayale julli yàpp wi ci dëkk bi yëpp lakkalu nga ko graisse bi jàpp na la sa yaram wi fu ne nii xatt na too benn laab ci yowmal xiyaam nga dem jëy tayalee nga sëgg julli bàyyi nga rukkoo bàyyi nga salaatu muy julli naafila moom waxantu wuñ ko kooku nag tayalee nga jaamu yàlla ndax sa biir ba moom mel ne ndaw sa biir nga baru ko bàyyi salaat bàyyi sujjóot dal di gëlëm nee na sa yaram wa fees ba xol ba muuru yanañ ci yàlla musal yaram wa fees ba xol ba muuru boobaa nag képp koo xam ne nitu islam la moom dootoo ko neex tubaab yi ñoom ngay neex tubaab yi nag ñoo lay topp nan la yaaka foor mu ne nga hut madame nag def ko jabar professeur moo da këram sëñ Aliou Ndiaye nee na diina du mel ni xajana diina du mel ni xajana dem naa benn gàmmoo te fa ay kilifa mayu leen jox leen xaalis fañ sëgg si guñ fa tàllal seen loxo jox ko nit ñi sax fañ ko tayal te ay sëriñ lañ ba ma jëlee parole may leen diina ji du diinu noosu kaay sigi leen wax ak nit ñi ku leen nayu na ngeen ko fay yéen du ngeen nayatu ku leen nayu du ngeen ko fay ku leen ay jox loxo du ngeen yëkkati seen loxo loolu moo doon ak sëriñ képp koo xam ne noonu nga jàppee islam bi wala nga jàppee ko tariqa bi la nga nekk du dëgg du yoon sëriñ war naa mën a dem ci tànn sax da tànk ndox da jox nit ñi ñuy naan waaye diina ji du diinaay noos moo tax Alaaji Aliou Ndiaye mu ne diina du mel ni aljana bàyyi leen seen xel ci hadina bakkan nag su mandee hadina diina du sax ci ak xolam mooy ñi ngeen gis ñu diis rëy soxot xañaan bon xol diina ji lañ def xajana bàyyeetuñ seen xel ci hadina seen bakkan yi ñoo mandi hadina diina saxatut seeni xol moo tax boo leen gisee rek xam ko ci ñoom foo ñooy rëy diis soxot xañaan duñ mënee kenn kuñ dajeeg foog na ñoo la gën Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye waxal nañu ko moo den hadina yaay garab gu rëy sa ker gu neex gi moom da wëy kooko keral jox nga ko njaay ba fa baxut wetti ñaqam yal nañ ci yàlla musal ci barke Seydina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon ñoo àndoon ak yéen ci téere boobu nga xam ne suñu maam Alaaji Aliou Ndiaye moo ko taalif muy hadina doomi Kuma Ndiaye xam naa insha allahu rabbi ba subaak jàmm danañ ñëwaat ci ñetteelu waxtaan bi ñu ngi wax jërëjëf Cheikh Mahmoud Mansour yal na fi yàgg te wér taan ngërëmal yàlla assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu